yere. Safiye bakalcan sok sok arayın gada tasayı bagaj. Tranşı beni yönden. Numero ko hewon la papa tan. Dama bax nak. Yaaka nga ne damay jup jup rek dem sama yere jël sama bagage dem non. Facilement. Day yomb de. Ba do day yomb. Kom ni mako hewon rek. Papa waxon namako nga koy jaay jiko rewane. Man wax bi du beuri. So paré dal je nga xol nuñ def dal. De toute façon diñu abal suñ keur. Parce que là mënatuma la supporter. Un. Na la xama ben affaire. So demé nak ci mère. Na nga xam li ngay wax bu baax. Parce que lo wax rek na la leena dina yexi. May may deg. Nga la la bëgg. Nga rek la parce que buguma yeggal yow fenn yi. Da may deg. Da sama décision nak man ma ko jël. Yow ya may décider dara numa wara def. Ok, deg na la. Duma fi nekk di guddal wax bi. Paré na wax na li ma lay wax. So paré dal nga xol no def abal ma sama kër. Ay yegg ci biir. Da ngay yakkar man damay ñew rek dem yéré ni genn kër gi non mu yo dé fa nga bazé wu fenn la bu dé yéré yeb lay tass da na la leer na su dé damay gëné bala muy genn kër gi dina fa créer bu kan bo xamni ni ndox bo leen ci soti bu ko fay gene ci li kër mo ne mom moy waane bi gene affaire ci dal bi ma bax rek ila mo amé sama sëriñ bi nga amé lum la wax tax ko téré xamul ay tiaxat xamul ay fo way tay la xélam bi di gëna dem rose mom dof la wëru yow ya xana lepp lu alu de moko tay way tay lañuy gëna dem man dal ni ñu xeydu xunu rek man may arranger di jaay lom parfait alors que lepp man la ay yalla bax na Issa xam nga mëno na ñëw man doom mais bu gisé ma indi ci bërepp bi lu leer la bu gis nga kim ko sulo gis nga kenn ci li wax li ngay firé moy bant bi ma sampon ba légui ñu ñu liggé musul dañ ya ngeen sa bop suñu man ka dama xawul tip parce que mag bi fan yépp xel bi dafa melni dafa nekk ci delu té lu bu délu sé dina yémé trop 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 motax ma la doon wo non kérok jaxlé rek motax la sa xal daw dina la jox dama indal boko défé ni mala ko waxé ci carton ni yalla xel mi du ñëw ci yalla inshallah rabbi dang koy jël nga dem ci kër gi dig kër gi nga sun ko fa bu sobe ya kat lu xala waxuma la ñëwaat waye du xaj bay ñëwaat sax du ko def sobe yalla dem lool woto tak ma dese gëm gëm na la kat tip kessa motax may laaj ni mais du dara ba xam nga ne galaj fit moko yobbu bu lay defal gaaj amo fit boy bo nga bañuut gaaj mo li len dong moko meuna yaq moy li ñuy wax ñun ñaar ni nit deggu ñu wala mu gis ni te fi xamna ke neew fi dem na nga fexé boko jour ci biir kër gi nak bu la nit gis te bu la nit degg galaj bi moy far force par la force day am lo degg na budé fir rek ma ak mom am pagay té inshallah na ko défé ni nga ko waxé bu soba yalla kenn duma gis té kenn duma dégg baax na sëriñ bi néwona bu kenn gis limay def
carbone yow li fi xew lepp yow la isa kon problème yi may am ak allu yep ya ko waral isa yow ya ñu deudele amul defal nank yow isa yow war nga ma def li li ma def ni pour ngeen djibo la pour ngeen djibo te li nga wax lepp ma deggu ko ma ngi taxaw fi li ngay wax lepp ma ngi koy deg da nga deggul bu baax rek degguma bu baax yow ya ñu deudele nekete yow nekete problème yi ci kër gi yep yow la kon yow nekete li ngay nek sama ginnaw di ma jappale yep nan ma muñol muñol nekete yow lepp yow la ya nek ci ginnaw lepp luma def pour kër gi jëm kanam yow balima wa yow kër gi jëm kanam yow li ngay wax lepp ma koy deg li dama ne alu mu normal ba xel bi ñëwaat wa yow balima wa yow li nga wax lepp deg na ko yow ya ñu deudele nekete nekete alu nu mel rek yow la yow yaay nit ku bon way jappal ne alu bu wacce lepp dina ko yeug yow da nga bon wa yow deggol ma la ne kër gi tass way lepp tay dina ko yeug rose kay nga ko passé tan njabot yow da nga bon way yow bon nga eh rose xamala wax bi da fa doy yamay deg nga len la bëgg nga xam eh nopi man may wax bu sa gemi bu mako deg len la bëgg nga xam nga lepp mané yow lu xew suma ni sen nek sama digënté yow j'ai des vidéos on ko fay ci lo nek na deg de tay ngam ci am ba xaw wax té de ma ngi digë ma ngi ko gade ni ya xaw na ci respect yi ngi ci am ba xaw ta ba même bu lu dal la Mama man, aku mau lebih. Kamu mau kota? Tidak. Kamu mau kota man? Bagi yang awak man. Kamu nak tapa fikir? Us, kamu tapa fikir dan ni mah dengan bahasa joy, awak man mau nak kompar. Masih boleh fikir dengan media yang jahal. Kamu kamu lalat demi awak man mahal. Kamu nak tapa fikir khatib cita dalam bi. Fikir dan ayah khatib. Ni dafa na mais alumi dafa dof wala mo dafa def ci ben papa ne ko ku jigen la tam man rek ma fi jigen lo xal dama yalla ko tam yo al dama di waxu dofi kenn lu ma fek ci salle bi mo yow wati liggey nuyu ko mo ay waxu khatim affaire ñun yo alu ban intérêt nga am diko liggey man la japp tam to bul tam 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 rek te sa mom dem na alu bu ñaaré ci kër gi dama fek non li al bi ko sétane day yomb torop fi wax suba bu gi fe ka wax ko mo dafa lay ñaanati encore mu ñal rek man dina waxtaan ak mom mi su mutti nek même bu jaré sax mu andi la tat len ngeen tok ngeen waxtaan jamm ñewat ci kër non jor ngeen dem ngeen dund met na torop man xamna lool met na torop torop mais ma lay ñaanal mu ñal rek yalla baax mbacke lu nek mën na ka ki accepter way mu dem ba ay xawma lu mu ton ay khatib xawma lan la wax non nan man ma koy liggey non ba joy yo len na lay defo dara alu mo sik sikam rek yo alu bo xam bo bele do ko xamati ko xawma alu dafa top wala xawma li tour di laqatu wala mu nan mais alu mo won na ci man le man mu lu mako accepter lu nek mën nako def man nanguko way bu deme bay affaireu liggey mu ma ci door te man yoguma tinuma té metti ci ma wala ma na mu tay joy jaxna ni nga mu mo ëpp tay bo démé da lañu wax sa dina rose dem na bayina ci kër nga motax mu bay jigeen dara kenn musula xamé dara yokol mu ndek nga yokku do lepp dina jeex inshallah kay yorna ma yorna lepp nga beus bo doflo fe ba sa gemeñ jëm kaw nga nan alu kon yow da nga ma def video eh nopi la la wax man alu grawul de wax ji beuri rek mais du mudi fenn parce que alu sama dret na mais yow ce video rose ay tatam ci mbedd bi rose te dina rakku eh nopi li rose te dina rakku jëkërem lolu way bobu du mësa jeex ba aduna du tukki tu as internet a fermé ta grande gueule ya may dégg hypocrite defal ni nga namat tu ya kuna ci fi mo koy waxe isa man lay def ni isa man lay troxal
Aja. Tay nak dina wax ak yow quoi ndax li fi jotta am parce que li fi am tay suba ci metti na mo torba ci kanam yalla wax nga lo xamne xawam fu mu soso mag yow nek nañu yag nañ musso ma wax dara nga deggu ci biti lol bu daan am ci yow la xana deg kon war nga mëna tok xalat comme ko yow dama ñu won jël ben décision bo xamne yag di sa yep lay waxal tajjal mais fekk mo fi lisa dina am luma la wax nak gis nga doom adam même bu nekkon li ngay wax ni man mako def du ni nga waron taxaw wax man aja bu mu sa fatani man sa jëkkeur la man sa kilifa la aja ngay yuux ñepp di deg mais yaangi baye xel de ko ndoy mais aja ñaan mako won yalla tay bo dudd won aduna aja lan lay sédé ci yow mais aja da nga wara am ay doom bul faté lolu ñaan nga yalla say doom taxaw dila def ni donte ya nek ci erreur say doom taxaw dila def ni ñaan nga ko yalla aja nit ak lu mëna am xëf xëf fañu dara la ngay def ni man ko dak xëf xëf ya ngay def ni taxaw yu mo mëna na la ci fek mais dama la ko dul may duma fi taxaw di xëccok yow ngay wax may wax ah kon nak sama dara ya wacc duma ko def nekkal nit nga bay la ngay def lamay wax nak décidé nako ba paré yak lisa di ngeen tok ma wax len li ma wara def te wallahi xoltuma ci dara te gis nga buma fexé ba jël ko no di nga gis benen jaar maslana nak def na lu ne yalla ba isa ngane man dama mel sama ci ko dara de sen neex man sama ci ko bu yuulé ya dina sam muray sutura xam luta zal muñoloma zal chapale woma zal sutura loma zal bo soné ci man sonna ci fuk zal ba nga nekké bitim rew lo sonu may won sa wet je n'étais pas près de toi mais soutenir na la ni jigen bu bax femme soumise ni me jappalé jëkërëm zal ba nga ñibisé sénégal lu ma gëm lu lissa salal sa jigen la papam moy sa tonton je sais pas dañ la tété bu rafet mais zal lan nga mujjé lissa xey takuko na ma sa wujula ibbi sa xol bi nga muñul ko filé dagu force yow cadeau yoy venant de toi zal ak man ak yow fiñu jaar yépp yow lima la muñal ay yow li ma muñal tay war nga tok di comporto ni ak man ba di hawi sama sutura lo xamné kenn xamuko problème motax yow nga xam ko tuba bi dañi faut avouer et à moitié pardonner mais wax nga sa bop instant résumé nga déga lo xamné dang ma ko neub man ma dem ba yekko kon du man ma lay wi di bandé man lol bu neubo sama victoire la du lo xamné dama koy ndamo aja damay ben wax nak dang koy wax ngana yow dang ma jappalé dama dem bidim rew ma nek ci ay tolof tolof aja boma jappalé ben man jappalé na la fuk tu musuma tok wax ko fenn te ñaanuma yalla sax di ci delu di leni li parce que day dem bëndrok leen yow nak jappal ci la nga japp man lama décidé jël nako ba paré te inshallah yak lissa bo ñu togué muy tay muy suba inshallah suba yeen ñep di ngeen ñew tok wax ak man te luma leen di wax wallahi azim dar du ci tege ko wa salam
Masa? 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 Mas